asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen siyaar di dellu siwaat ak yéen ci seen naafilay weeru koor kon tey noo ngi ci guddik ñaar fukkeel gi ak ñaar nag naafila ak ñaari rakka dong la nga doog a safa wiitar rakka bu ci nekk da ngay jàng fatiha benn yoon jàng sabbisma rabbikal axla ñetti yoon jàng inna anzalnahu fi laylatil qadri ñetti yoon jàng qul huwallahu ahad ñetti yoon jàng qul a'udhu bi rabbil falaq ñetti yoon jàng qul a'udhu bi rabbin nas ñetti yoon loolu ne nañ ko def yàlla dana ko tabaxal ca àjjana juróom-ñaar fukki dëkk nag la waxul kër yoo xam ne bu ci ne junniy njëndi dana ca nekk maanaam dëkk bu ci nekk danañ ca def lu mat junniy château njënd lu nekk château bu nekk junniy néeg danañ ko ca def waaw château bu nekk danañ ca def junniy néeg te néeg yoo xam ne wurusu xaalis lañ koy tabaxee néeg bu ci nekk itam junniy lal dana ca nekk lal bu ci nekk itam junniy soxna dana ca nekk kon loolu lu rëy la waaye li ma leen waxoon rek ne buñ joxee fii misaalum soxna bu jigéen ñi jàpp ne ñoom itam dañoo amul seen wàll waaye yàlla lislaam dañu fekk ne mënuñoo ñàkk bañ a joxe misaal moo tax ñuy tudd soxna fii waaye jigéen ñi itam la ma leen waxoon ca ay bis yee weesu ci ku ànd ak borom këram bu ëllëgee ca ay soxnaam ngay bokk bu ngeen bokkee dem àjjana loolu rek la kon yàlla ñu ci yàlla yóbbu di ñaan yàlla mu defal ci ndimbal ak tawfeex seen mbokk Sëriñ Bàlloo moo leen ko doon jàttali di sàkku ci ñaan asalaamaaleykum wa rahmatullah